fleur yi bala ñoy dugg nak ci fièvre yi ay infection ay hémorite ak yoyu mais tay ci walu fleur yi par exemple tay suñu jëlé li nga xamantene ni mom moy fleur yema tim ni danaka mën na commencer ci li nga xamne mom moy romarin masalan romarin xam nga romarin sax man amna yo amne gëstu na ko ci yow gis nañ même les étudiants grecs suñ doon réviser sax c'est une plante bo xam day yok capacité anti de 70% mais yeen ñeerign ngeen ci mëna wax ak aussi nan ngeen ko doon jàngé ci walu école ba waaw xam nga romarin tam bo jëlé tay ji ni nga gis mëna la ci jëlal boy set romarin souvent sax damay bëgg xam nga temps bi lélé nga dégg duñu ko may sax ñu joxé nom bi di yabal gaay ñu dem internet pour wëri parce que dañu bëgg gëss dafa toll fo xamni cheikh kenn momatu ko bu kenn japp ni cheikh Omar mom momum li wala dédét man ñu may wo ñëpp dama leen koy wax comme tay yow xam nga ci dara ñu dañu bëgg nit di gëstu romarin bu doon ci turu arab bi iklinul jabal la ko arab di wax turu wo bo jappon tay romarin dañ koy bay ay casamance yu yep man nga ko am waye xétu plante la bo xamni tay ji boy jël romarin walu ngoro bi lu ñu leen wax bari na nak ñu naan ngoro cheikh men nak ngoro tamit buñ waxante deug rek te yalla tax da fay fekk nit ki da fay jël vitamine yi nekk ci biir boy naan garab gi da fay défarat sa deret li ñu wax purification ba nga xamni sa deret artère yim doon jaar pour wara wacc pour ñew ci sax bi pour sarse ko mu jog yoy romarin dina la ci dimbali way nekkul nak garab yo xamni comme da ngay naan rek ak djubal lal ba ah mais gaay lolou lañ fokk de wa len nak lolou baxul sax ci nit baxul sax ñom ñom ko gëna xam ha parce que fever nekk ci bureau bi amna ko xamni bi mous la ma ëndil da ko daan naan mais nim ko gañé lay netali xey di saw dara totalement bo tay ji buñ ko joxé garab la affaire bi dañ motax day nit day jël lu naturel man waxuma sax na ñew ci man wala ñak ñew ci man mais en tout cas ku ne war nga yewu ni boy naan garab war na nek garab gu naturel te yi ñu leen di jox ñuy naan xamuñu fan la joggé lolu moy li ci graw te aussi romarin boko jël tay ji ni sa walu lek dina ko gëna défarat parce que ñun dañu am problème yoy xana dinañ ci ñew benen bi moy ñu bari dañuy dem di wuti ay kiss ak diko naan ku ne naan la bindal ma donte alcorane deug la kisse ngi ci kenn duko wedd ndax ñun jang nañu ko waye dafa doyon rek nga wut romarin xalé yi ni ñuy ndéké ni la matay nga leen di defal ay mew jël sa ciaru romarin di def ci biir ñukoy ndéki walé doyna kiss seuk te bo gesto dinañ la wax borom xam xam yi ko doon utiliser te kenn ëpp leen xel ci aduna bi ak li ñu bind kon jangal lool rek doyon na lay ci romarin bi nit ñi diko jël te aussi jigen amna ci lu bëru lu ci nekkat ñak soow ci xalé bi muy jur tu yoyep nekkan na ni romarin dina la ci dimbali kon jarignu romarin buñ ko doon wax tay ta plante la rek buñ ko doon wax ñikoy togg bo newe europe nak sen plante comme ñun ni ñi ñëwé di ci jang ni ak di ci liggéey ñom dañuy bugulu gëna gawati moy sen lek lañ koy def nga koy lekkale motax bu doon ñun africain fi sen lek tuba bi ñun mënuñu ko lek ak lek naari xamul ta romarin lañuy dag def ci biir ñom buñ koy lek dañuy xalaat santé bi mu leen di jox waye bokoy xalaat ciap ko gi ngay xalaat motax ñun bokku ñu ay plat loloy suñu problème tay té même les épices sax ñom dañ ko di yitté wo trop da ngay gis yi nga xamanteni ni ci seen wañi ak ci seen togg yépp ñu def ci épices yoy même masalan tay par exemple buñ jëlone matricard bi matricard bi aussi benen plante la bo xamanteni ni tamit jëriñam bëna bari na non bo gisé tay la même chose koku tamit bo gisé liñuy wax infection urinaire da ngay gis ni non la ci gawé té bo sété infection yoyu wala xétu infection yoyu tay liñ ci dacc par jour lélu sax nit day am infection wala ni la ndax mën nga ko traité boko né waw duko gëm xamul tax duko gëm peut-être fimu jaar ci docteur fimu jaar ak limu ñak tout te fekk na bom lu ko doon traité ngi fi mais nit bu xasse sonu day naqade waxal ci côté bob tay ji plante yi plante bobu ngay gis ni en même temps jigen yi nga xamé ni peut-être dañuy am ay globine ay tasu cancer nga xamni peut-être début bi lay doon pa ka mu dem ba campé tok mais deret bobu sax man nako purifier defarat ko ba nga xamé ni peut-être lolu dotul amati te plante bi rek ngay jël donc kon damay japp ni nit ñi waroon nañu gor gorlu mais bu fekkoon ni wax joju sax ñu ne xalal ñu dem essai ji plante yi ñuy wax ba xam deug la am du deug ci plante xetu plante yoy waaw ba ñoy ñew ci infection ak hémorite ak li nga xamne mais yow par exemple nan ngay defé sa mélange plante yi ci fleur yi man parce que bu dékké ni sunguf ak rien la sax xana man mi sax wala suñu cameraman bi man na dék tradi praticien ndax da ngay jënd sa sunguf rek di ciomp gaay di jox mu naan mais plante dafa nek lo xamne soko maîtriser wul wala jangul loko mënu lo ci tapalé
C'est sûr, parce que yow nan ngay défé par exemple composition bi ba yëkëti bu planté bi paré parce que pharmacie yi xam nañ na ay laboratoire ñokoy défal waaw légui cheikh xamu ñun suñu étude dafa lèr parce que damay tok sax ben jour sax interpellé wu mako mais tok na docteur bu mag di juuti télé bi tok di naqt manam li ñuy wax naan di critiquer xam na ñoy fa ci walu garab yépp plante et tout kudul médecine moderne rek wéddi na la fa mais didit koku dama koy jox ay conseil ni ko boy jangati ni ngay jangé parce que université bo gisé ñu fay nek dañ lay won yoon wi ngay gëstu pour li nga soxla ndax nga xam fo koy fekk plante dafa nek ci ñenti parti la nek parti yoyu mom nako baye xel ak ki deglu te beug geustu plante dafa am lo xamni mom lañu wax les plantes toxiques les plantes toxiques mom ngay weur bo gisé classement bi lepp lu ci aju mul ko laal parce que toxique mëna la andil problème toxique moy manam lo xam mëna loré jeexna tak nga amal benen plante bo xamni exotique peut-être mom dula lor jeriñ kessé ci nek nga amal benen bo xamni culture bi la mom lañuy baye mom am na touti lu ci am toxique amal benen bo xamni sauvage la mom ngay fekk mu am deg wala lenen ak lenen il faut nga jang carte yoyu ba man ko ragné ñun nak ci bir carte yoyu dañu jël benn bo xamno exotique bi rek lañu utiliser fo ñu fekk tu bob dañ lay wax ni la amul benn lorangé bu ci nek xalé day jël mag day jël té day fajj té du amul benn problème ñu côté bobu lañu génné au lieu que ñuy mélanger yépp ñun dañu tann bobu même la gis ko day am toxique sax comme aloe vera bi ngay gis amna toxique mom la doon bëgg ci mais mën nga ko génné mën nañ ko génné ñun mën nañ génné toxique bi ci aloe vera parce que jël ko mu wex ni ci dom bi nga commencé di match ak di def yi bobo graw parce que amna ngoy def dé bu attaqué sa organe yi wala nga am lu melni hépatique d'accord nañ ni da koy yok té yow xamagulo am nga hépatique wala dét parce que yow dara ay metti ci yow rek nga dem wala may dara ñun la am nga ko kon yow warulo jël lu melni aloe vera pour lool lañuy waxé plante les plantes toxiques nga moytu len légui nak bo démé ci kuko jang mu jël aloe vera bi dafa am num koy défé ci ndox ba nga xamni privier ko ba nga xamni bu ko ñamé mom dina xam toxique bi dañ na wala dañul parce que buñ la koy jangal dañ lay wone la fek yang koy ñam muy saf li amna toxique bo démé ba sa ñaan ko safatu lolu xamal ni toxique bi jeexna amatul problème té day fajj moment bo may wax ak yow donc lolu mënuñu ko bañé jang parce que mbir mi dafa aju ci xam xam médecine traditionnel mam yi ko yoré won nañu waxante deug mam yi ñoko yoré won bañ nako ñi ci ëpp ku ci wax da nga na sama baye la ko doono won sa baye ñaare ba li ci ëpp xam xam nga ko wara doono mais du ay bagage mais lélé nga dékk ni dañ ma sol dé amna ñu dañ ma sol dé non sol ba ñun jang nañu diiné jang nañ tasawuf ñi utiliser dañ ma sol yoyep bëggu ñu leen wéddi parce que lutax lo wax ñu ni wéddi nañu wala très te djublu ñu ci lool parce que buñ démé bay wax nak wax deug yalla nañu wax xam xam wala ñu baye sol musuma ko deg musuma ko gis sol ci plan ñukoy utiliser ci ay baat mais réellement du doon deug parce que sol nan lañ la solé il faut ñu laaj la ko la sol ak mum la solé parce que ya ngi ni cheikh en tant que journaliste lu tax nga doon ko da nga jël say bagage jang ko ba am li nga am doga wara mëna tok mais mënu ñu tepp da nga sol rek dans l'air ñukoy gëm parce que li ñi wax ni dañ tok ci ban jang ko paré do ko mëna expliquer mais doone dañ ma sol rek comme ça dañ ma sol non li gënon ci médecine bi ñu yor ñom plante vernaculaire ñu tok jangat ko de eppal njariñ sax ki ci faj bok ndax boba dina ci xam lo xamni bi ëllë ku ko jël day ñëwaat mais du ko attaquer même ñu bari tay sañu ñuko jël parce que ñamé wuñu ko wala déggu ñu ci lu leen leer ñun nak plante ñun musuñu ci am ak nit ka bu mel nonu dedet te dañ ñaan yalla bañ ko ci am parce que fañ ko jëlé wolu nañ ko te liñ ci jël lu leer la voilà lolu lu leer la way xamna ni xar muñu sol mom gis nako ma fatali ne yeen ngi setan li nga xamne yeen internet yi sen television Guindé Mo TV sen émission Guindé Mo tay ndal ci Cheikh Omar Diop fleur nek professeur en civilisation islamique ñu wara waxtane ci li nga xamne mom moy njeriñu plante yi dinañ waxtane aussi tam ci li nga xamne infection ak hémorroïde ak yeneeni fièvre mais masalan tay ba lañuy duwat ci infection bi amna ci benen plante bo xamne par exemple genépice bo xamne genépice la amna aussi tamit myosotis ci ay plante yo xamne aussi da fay jeriñ amna semantine aussi yan leral ak yan ki ngañ ci mëna indi ci jeriñ plante yoyu tay ji comme par exemple tay xam nga dugaat na ci ma ngi doon wax tuti ci prostate plante bobu tay dafa ay xeex ta gaaw ci walu prostate prostate bi dal tay nga xamni bëgguma sax tuddu
turu garab yi nga xamé ni docteur yi ñoo koy bind di ko jox malaria wala bok yenn docteur yi parce que lutax ma wax ko moy récupérer na ci ñetti fo yo xamni bi ay ordonnance non garab yi ñu ko bindé man mën na génné plante ba récupérer na ko mu ngi ma denc sama bibliothèque té ñoo ñu ko bindaloon ñoom ñoo mujjé ñew fofu di faju ça veut dire ko kon garab bi mënu leen won faj té ñun biñu leen joxé plante bi ni dafa limiter saw bi parce que boula dalé saw bi vessib doto monté saw bi légui nak diñ nan diñ en inconscience mo lay dal tabul alayli wala tabul la iradi moy saw bo xam do ko yek da ngay tok tuti bam yag rek melni muy tok nga daw dem toilette donc bari na mag yi le upp nak prostate boko ñewé buñ la jox ay garab affaire bi da fay limité wu ak lu mu yag té plante bobu lañ koy traité normal du am ben problème soit bu calé tamit ba nga xamné état bi mu tollu tay ji ni bu ka ñëwé légui wala muy tokal wala mu def deux trans bu waccé saw la même chose mom lañ koy traité té day jall normal kon plante bobu prostate moko taxa jox carrément mais lé nga dinga gis ko xam tam pour mu saw problème lay doon tay mit parce que day calé voilà turu bi ci bopam parce que digënt li ñuy wax prostate ak fi saw bi di jaar ak fi nga xamni fi la manu bi jaar ben donju bu ndaw la bo xamni bi da fay mag graisse le ëpp lu muy magé lolu nak bu féké da fay mag day évoluer da fay baara saw bi wala saw bi bu ubbé ko ni mi ñëwé da fay ëpp ci yow c'est-à-dire pour loloy prostate te ku bëgg xam demal nga jàngé da nga gis prostate tout dañ la koy jàngal par cours wan la ko par dessin pour mu leer ci yow leneen nak moy dess ñun ñëpp moy suñu problème moy buñu xamé fièvre bi ba paré ban garab mo koy fajj te képp ku ci siki saka bo waxé jëlal contact yoy nga xol bu ñëw nga essayé ko ñun suñu problème duñ la wax ka ñu jaay la 50000 ka ñu jaay la 30000 dédé 5000 boko yoré ñu jaay la garab nga essayé ci fièvre bi nga consultation bi jeexna ta consultation dañ la koy may c'est gratuit ok ticket duñ la laaj consultation ñun buñ la déglo nga tok parce que consultation verbale lañuy def parce que cour bi damay wax ni leneen nit ñew ni ma appelé nuñ may xolé ma génné ben nit haykalul jismi ni la señ bi nga ni am la yaangi ni taxaw amul ben koor bu ne sa bir yaram ta nekul ci kay bi ma la wan fofu la la jangate sonen prostate jang nañ ko xam nañ legui li problème moy lan moko arrêté te fofu plante lay doon fleur te ñun janguñu ko parce que lutax ma wax la moy nekuñu lo xamni tay ji encyclopédie bi ma lay wan cheikh ngayes ki cheikh omar bindu ko té ki ñiko bind man ñom la gëm ndax luñ ma fi wax dëgg la luñ ma fi wax rek dëgg la parce que luñ ma jotta jangal man lepp ma essayé ko dama ko gis muy dëgg fan lay wërété dëgg kon amul ta parce que dañ ne prenez le temps de lire c'est la source du savoir parce que lepp mu ci bir téré mais gis nañ ne tamit amna balu ma ñew ci kenen ti moy amna fièvre yo xamne gis nañ ni tay mu ngi yok mu ngi law té xaw mu ngi développer té xawma lan moko waral dëdë xam nga luy waral fièvre yi lan sank bañuy waxtaan rek hépatite B bi ma lay wax ma ngi lay gis ne stratégie dama fatte chiffre bi sax biñu développer mais nenañ mu ngi progresser d'une façon bo xamné vraiment jaar na xam nga li doon jaar du moy buñu étudier fièvre yi dañ leen wara tek à côté te dem gëstu ji lan moy régler problème wu fièvre yi du xaaliss kessé parce que amna ku la ëpp xaaliss fop ta mënul wër dëgg la affaire bi xam ak recherche la day waroon lancer un appel hépatique est ce que deug la wala diit amna ko meuna faj wala amul wote ñepp ñew parce que buñ ko wote yaakaar na kenn ku nekk xamni bis boko fi mané tan lañ lay fay waxuma nak nga yoni ben docteur mu ñew sa kër fekk la fa yow rek na la luy faj hépatique xalaatoko ko très bien lool mom bu dé lool la mom jarul sax jëm ñu ngi doon wax ne ci li nga xamantene ni mom moy walu fièvre yi nga xamantene ni dafa law ci li nga xamne mom moy te bolé aussi yu bes la donc tay ñu waron waxtane ci li nga xamne mom moy hépatite B masalan gis nañ ne aussi tam statistiques yu bari indi nako te dama xamul lan mo tax fièvre yoyu di développer ak ne mu mel ni waaw si xam nga tay ji boy set développement des maladies comme ni muy doxé tay li ci ëpp dafa nekk ci toggu yi ni nit ñi di lek mo baxul kon da nga bëgg wax la tubaab doon wax les sénégalais creusent leur tombe avec leurs dents non ñu ñu baamel ci ñuy bañ lañ koy gasser raw lool sax mo ñu dal parce que tay ji aliments yi niñ leen wara mëna contrôler wala ñu xol ko bu nit ñi di ko lek loolu amul té ñun ñi xam nañ ci dara ndax lélé nga gis ku nit sax na nga gis nga lek dara rek mu commencé la attaquer sayram commencé metti nga bayyi mu loolu bayyi nga lekkat mu ñëwaat mu loolu kay lér na ñi loolu la japp té loolu ci lañ dëkk ci lañuy ndéki añu rër
té ñun ñëpp xamandoni baaxul c'est inutile sax mo fi cité ay nangam mais jaruko ndax ñun ñëpp xamandoni baaxul mais tay mom lañuy lek ko leneen mënu ñu dal benen bi moy suñu problème colopathie nga xamni tay bo leké du res c'est de ñak res gogou mo ngi produit ay fièvre yo xamni leppay du gaat ci ñak res gogou moy créer hémorite moy créer reflux gastrique moy créer estomac parce que lutax colon bi bu fessé rek da nga gis ci c'est dire da ngay bloquer ci kaw te ci souf li gennal hémorite lay doon rectum entre ñaar fièvre yi toujours te kilé diriger mom moy le colon donc on gis nga fièvre donc la mort est dans le colon comme le disait l'autre mom lañu wax nan la colopathie fonctionnelle tuwab sax fofu lay wax arab yi wax amradul khawlun ñun nak ñu na bala muy jur hémorite fek lool mo ñëkke sama ñam bi du res mo lekke du res comme ni mëno expliquer légui lool bokku na ci li ñu gëna sonal bokku na ci li nga xamni fim tolli mo gëna nek suñu fièvre bokku na ci li yokkat fièvre yi tek ci waaw waaw bokku na ci li yokkat fièvre yi bo xolé tamit tay ci li nga xamantene ni tamit mom moy que ne Cheikh Oumar ci Sénégal gi ñu nek ndax hémorite bobu nga wax bari na ñe ci fukki Sénégal yo jël juroom ñet yi dañ ko am dama xamul nak ci kan la parce que amna ben mbokk bo sax neuma manam mom problème bi dem moy mëna tok toute la journée du lek mais bu jëlone ben gert tiaf rek wala ben ki su ko lekke rek neena dootul mëna ti dara dëd Cheikh lool liko waral moy colon bi moy fess colon bi nga xamne mom bu lekkon fofu la ñam bi wara jëm koku dafa sol ñam bo xani bëggul mu andi waat leneen bu ñam bobu reson ba mu dem toilette day daldi xif bu lekke day jall normal mais quand tan lolo ngi fess bu lekke du jall mo waral muy giex mo waral bu jele touti règle mo waral souvent da fay tayel parce que bir bi limuy sol du libre donc on koku problème colopathie la souvent nga dem ci docteur médecine moderne ñun la bayel mburu bayel pat bi bayel et cetera mais ñun liñu gëm moy bo ñëwé ci ñun dañuy plante colopathie jox la nga nan affaire bi res normal su ko defé ni da ngay commencer di xif di lek bu baax sa deret commencer di yok ngay mëna nekkat ñun man japp na ni lool moy traitement bi ci gën waaw japp na traitement bi ci gën xamna dernière question bima lay poser moy dama gis ben lo xam daf ma xawa titlo parce que dañuy wax ne ci hépatite B plus de 2 millions de sénégalais ay porteurs de virus lañ nga gis ne par exemple ñu ne bo xolé item 80% 87% des sénégalais am nañu contact ak virus bo soit 11% 2 millions 500 yo xamne yor nañ ko ci walu wow ndax do amul lu mu lay def non dina titel ñep dina parce que maladie incurable la de mënu ñu ko faj lay docteur do non dina titel ñep mais man mom li docteur bi di wax xawma ban docteur sax ko wax man japp mani duma ko jëñ tubab mu ko ndax ñun ñep ay jang kat lañ ñoo ngi ci kay di lire te ñew ñu ci kenn parce que yaaka na ko def 14 ans ci étude te chaque jour ya ci ngay xey di ci gont man japp na ni koku lu ñuy yër waratu la mëna jaaxal mais dañuy gis naan provisoirement ñun gisaguñu lu ko fajj loolu la gis ñukoy bind ñom ah mais du wër maladie incurable c'est bien défini c'est à dire ñom bu féké né ci walu définition bobu sax man damay bayyi waat seen wax joju ñëwaat ci li prophète bi wax parce que nonu ñap scientifique yépp ci aduna bi man lima gëm moy prophète mo leen sut ndax yalla koy jox mo leen li kullu da'in dawaun tout simplement chaque maladie amna garab gu koy fajj légui nak boko xamé xam nga ko boko xamul xamoko d'accord kon prophète bi lolu la wax kon ñu ngi lay gëreum bu baaxa baaxa ba di gëreum aussi tamit mbokk internet yi nga xamné ñu ngi ñuy sétane rek seen émission guidema ngeen doon déglu ci guidema tv ñu andon ak suñu cameraman bi di Seigne Mbaye kon numéro coordonnée ñu mëna joté Seigne Cheikh Oumar Diop mo nek au bas de l'écran 77 136 91 06 ak yeneen numéro 77 136 91 06 waaw kon ak yeneen numéro yooyu ngeen di gis au bas de l'écran kon ñi nga xamne tamit bëgg nañu ñu dalal leen ci Guindima TV rek seen numéro commercial 77 la 957 49 83 77 957 49 83 assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.